site bi ñoo ngi ci sant bu baax te di leen ci soññ di leen laabire ndax dañ koo def muy suñu yëf ci bu leen joxe xibaar yu wérut xibaar yu wér te ñaawet bu leen ko joxe bokk na ci leen ma leen di moytuloo fépp foo xamante ni dañ faa xasub murit moo xam daa defuk njaaxum ñu xas ko ngeen bañ a bokk ci ña koy siiwal ndax ki saagawul ka ko jottali moo saaga waaw lépp loo xam ne nag luy yëkkati murit la ko def na ngeen bokk ci ña koy jëkke wane waaye lépp loo xam ne ñaaw na moo xam am murit da koo def sax kenn di ko nettali yéen bu leen bokk ci ña koy nettali ndax am na koo xam ne ni fi maa waxan Abdoulahat ka ba ma invité ca Touba TV man ko li tax micro doy waar ni micro bi toll boo aman tiwob bun toll noonu ci ndox nga ne ci kanamam te kuy tëj robinet nekku fa diir bu gàtt nga lab ca ndox ma micro bi nag boo ne ëf kii lay caméra ak ka gën a sori ca sow ak ka gën a sori ca penku ka gën a sori ci ñaari wet yi ñoo koy déggandoo mënatoo dem ba waxaat nit ñi ne nangam laa ci jublu woon moo tax kon muy loolu moo waxaan rek ne di waaj daal ba bàyyi moo gën yàkkamti ba wax lu ëpp ki nga xam ne day jottali xibaar itam nay jottali lu rafet rek lu ñaaw ngeen bañ koo jottali ak ku ko mën a wax bu benn murit defanu njaaxum ñu ne daa defu njaaxum bu leen bokk ci ña koy nettali su defee lu rafet ku joxe lu rafet wala mu def ci yoon lu réeréy su ngeen ko mënee jëkk a génne fexe leen ba génne ko ñu daa ba ñu miin leen ci site bi de moom foo fa gis rek murit def nañu ndam waaye ndax murit moom bu daanoo murit yëpp a daanu moo tax kon benn murit bu daanu bu ñu war a wax ab jëlam amut murit yëpp dañ leen war a yëkkati di nettali seenu yëkkati ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf Lépp Fépp TV abonné leen incha allah